chroniqueur bi nekk fi nga xamante ni moo di Walfadjri kii di Pape Sané ginnaaw bi nga xamante ni jàppoon nañ ko fii moom moomee nag amoon na ñaari yoon retour de parquet waaye ginnaaw bi nga xamante ni kii nga xamante ni mooy Maham Diallo mooy yoreen ay dossier donte nag inculpé na ko waaye nag terewul bàyyi nañ ki nga xamante ni moo di Pape Sané moom moomee nag ñu ko doon toppee li nga xamante ni mooy diffusion des fausses nouvelles ak acte de manœuvre de article 80. moom moomee nag bàyyi nañ ko may nañ ko ab liberté waaye liberté boobee nag day àndal contrôle judiciaire buñ sukkandiku ci avocat bi nga xamante ni mooy maître Khoureyssi Ba kon ki nga xamante ni moo di Pape Sané di chroniqueur fi nga xamante ni mooy ci télévision bu Walfadjri biñ ko jàppee fan yële mu am ñaari yoon retour de parquet ndiki tey jii kon bàyyi nañ ko mu daal di ñibbi fi nga xamante ni moo di këram. moom moomee nag ci fàttali brigade de recherche gendarmerie bu Colobane ñoo ko daaloon di jëli fi nga xamante ni moo di Walfadjri